mbokk yi jërë ngeen jëf tey nag fa tabarakallahu boo leen gisee lii xam ne ñëwati nañu dikk nañu waaye egsi nañu fan la nekk Daaru Salaam Diouf ëttub Serigne Touba Diouf bi nga xam ni fa tabarakallahu fi la teg doomam ju tedd ji waaye doom ju sell ji muy kan Serigne Modou Balla Faati Awa Balla gor su baax si nit ku sell ki nit ku yiw ki waaye nit ku gore ki Serigne Modou Balla Serigne Touba Diouf Serigne Daaru Serigne Modou Diouf jatti gor su baax si mooy taaw bi sagal baayam taaw bi teral baayam waaye taaw bi jàpp ay taalibe baayam boo boole ko ay taalibeem onkul benn yoon Diouf Pathé yàlla na yàgg waaye tey nag ñu ñëw ci baas bi nga xam ni ki dooleel Serigne Modou Balla ki jàppale Serigne Modou Balla ki suturaal Serigne Modou Balla ki ànd ak Serigne Modou Balla ci taalibe yi ki ànd ak Serigne Modou Balla ci nag yi mais Touba am na Soxna Bali waaye Daaru Salaam yaay sunu Soxna Bali jàppale Serigne Modou Balla dimbali Serigne Modou Balla waaye sagal Serigne Modou Balla xoolal lii xoolal ji taabal mat kilo waaye 50 grammes mënta ñàkk bu ñëpp yaman am na gën seen cër njaboot gi bari na lool sëriñ bi gërëm na ñëpp waaye seen ngërëm nag mu ngi nii taxaw xoolal fataaya yi xoolal fataaya yi xoolal neem yi ku bëgg a gis neem oh fataaya nga laa ilaaha illallaah fataaya nga xoolal lii oh sama xarit baa ngoog xoolal pom ji xoolal raisin ji tubaarkalla soxna maam jërëjëf waaye beeg nañu de tàmbaleegunu barke Cheikh Mat Bamba Xaadim. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi nga xam ni ñoo ngi topp site bii di Nourou Darayni Diatty TV ñoo ngi am mbégte di santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax waaye di dellu di ñaan la Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye di beral ab nuyu akub siyaar xalifab Serigne Mor Diouf Diatty muy Serigne Thierno Cheikh Abdou Karim waaye di siyaar bu baax kilifa ak dëkk bi muy Serigne Modou Mbène moom Serigne Darou Seynabou moom mi nga xam ni waajuram la ñuy fàttaliku tey jii waaye di siyaar bu baax suñu buntu ci kër Serigne Mor Diouf Diatty muy Serigne Modou Awa Balla yàlla dogal nag ñu nekk ci ëttam di ëttub Serigne Touba Diouf comme ni ngeen ko gisee programme bi ñu xëyee ñu daal di tàmbali njàngam alxuraan mi waaye tàmbali bernde yi comme nañ ko doon waxee rek Serigne bi moom lépp loo xam ne da koy def da koy tàmbalee ci alxuraan waaye teg ci xasida def ci ay salaatu waaye la ca des muy xéewal yi nga xam ne ku ci nekk xam nga ne sëriñ bi lépp lu ko waaye jox rek defal na la ko ci bis bi waaye la maamam waxoon muy Serigne Darou Seynabou dafa waxoon ni bu ma fi jógee ngeen def ma fii ma seedeel jëfi taalibe yi jëf joojee nag bis bii ñu koy fàttaliku lii feeñ na ci jëf ji ndax sëriñ bi dencut dara mu romb bis bi sëriñ bi jëlul dara def ko fenn mu romb bis bi lépp loo xam ne am na ko rek delloo na ko ci bis bi ndax la Cheikh Béthio Thioune doon wax dafa waxoon ne sant moom bernde nag rendi togg ñam yu neex di ko joxe tam bañ a am xàjji ak seen waaye la Serigne Touba waxoon ci gis bu tamit loola daa feeñ ci jëf ji ndax bis bi bis la boo xam ne dañ ciy fàttaliku jàmbaaru lislaam waaye di ci fàttaliku koo xam ne daa jeexal dundam gépp ci Serigne Touba waaye daa jeexal dundam gépp ci Cheikh Ibrahima Faty waaye dafa jeexal dundam gépp ci Serigne Modou Awa Balla muy Serigne Darou Seynabou waaye di taawub Serigne Mor Diouf Diatty waaye doon ki nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne Mor Diouf Diatty suñ borom dogal mu sanc dëkk bu tedd bi di Darou Salaam Diouf bis bii nag mooy bis bi nga xamee ni ci la ñuy daje di ko fàttaliku bis bii nag li ma wax léegi rek sëriñ bi ba mu xëyee wala lu jiitu bis bi lépp loo xam ne war na ci daara yi sëriñ bi taxaw na ci waaye démb ba tey it ku ci ne xam nga ne liy dundal ak ruu muy xam-xam sëriñ bi def nañ ci benn conférence bu yaatu boo xamee ne képp koo xam ne teere nga ko jël nga ci darsu muy soññiku nga ci waaye jël nga ci bind bu bees tàq bi ñu xëyee tamit comme niñ ko waxee ñu dugg ci njàng woo xam ne waaye li nga gis mooy ndékk yi nga xamee ne sëriñ bi fàggu na ko te lépp jëm ci bis bi
waaye mu jëm ci taalibe Serigne Touba yi nga xam ne li ma wax léegi ni sëñ bi dencul dara mu génn bis bi waaye sëñ bi jërul dara def ko feneen fu dul bis bi lépp loo xam nit indil na ko ci boole na ko li mu yor delloo ko ci bis bi kon ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba suñ borom taxawu ko waaye nungub liggéeyam dellu koo sàmm dellu koo aar ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal waajuram ji jaarale ko ci Serigne Touba Diouf suñ borom taxawu ko sàmm ko aar ko ba lépp loo xam ne yéene na ko rek mu matal ko waaye nañ xam ne daal comme ni leen ko waxee lii lépp ay teraanga la lii lépp ay teraanga la te it amul lenn loo xam ne dagan na te Serigne bi defu ko ci bis bi lépp loo xam ne dagan naa lekk Serigne bi def na ko jox ko taalibe bi Serigne Touba yi lépp loo xam ne dagan naa naan Serigne bi def na ko di ko jox taalibe bi Serigne Touba yi lépp it mu ci sàkku rek def ko sarax waaye suñu borom nu ko def ko ci téereb yiiw Serigne Darou Seynabou moom mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku waaye fasaale ci waajuram bu baax wa Serigne Touba Diouf kon ñoo ngi ñaan ci yàlla bis bi yàlla nañ ko yàgg teewe te lépp luñ ci yëf yàlla nungu ko te bu ko nungoo mu ful ko waaye di ci fasal jàmbaaram ji nga xam ne kat taxawaayam bu rëy bi yitteem ju kawe ji pas-pasam bii te lépp rek mooy dégg ma liggéeyal maam Serigne Mor Diatty waaye jaarale ko ci bundum Serigne Touba Diouf ak Serigne Darou Seynabou kon ñoo ngi ñaan xéewal yi yal na ko yàlla ful waaye bu ko fulee yal na ko barkeel waaye bu ko barkeel yal na ko defal fan wu gudd ak wér ba mu egg la yéeneem di sant taalibe yëpp nag ci jëf ji waaye di sant képp koo xam ne yàlla dogal na teew nga ci bis bi wala lépp loo xam ne ni def na ko ci bis bi ñoo ngi ñaan yàlla nungul la ko te rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax a baax ndax kat bis bi dañ ciy fàttaliku koo xam ne nitu lislaam la te bindkat bi dafa waxoon ne man aaraxa wala yoon fakk adamaaxu képp ku taarixal waaju baax rek mel nga ni dundalaan ko ko te lii na kon mel na ni kon Serigne Darou Seynabou ñëw nañ dundalaat ko tey ndax waxtaane nañ meloom waxtaane nañ jikkoom waaye waxtaane nañ jëf ji mu doon jëf ci suñu borom waaye taxawaay bi nga xam ne taxawee na ko waajuram boobu muy Serigne Mor Diatty waaye taxawee ko ci njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Serigne Mor Diatty loolu feeñ na ci bisam bi kon yàlla nañ ko yàlla fayal di sant site yi nga xam ne yàlla defoon ànd nañoo ñoom buñ fi teelu mel ne Diatty TV day yóbbaale site yëpp di ñaan suñu borom taxaw leen sàmm leen ba yéene yi nga xam ne am nañ ko ci liggéey Serigne Mor jaale ko seen mudu Serigne Mudum Serigne Touba suñu borom taxaw leen sàmm leen ban matal ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh منقذا كل سائل ومدين والمباشر ذوي العلوم بعلم وذوي الجاد والجبر ليهين والمباشر ذوي التعلم درا وفي عاصم جميعهم والمباشر باليدا ما داما أنزهم بآباهم كل حين رب سني علما وسني سعيا يا كريما إليه تفهمني هب لي الكسر مستقيما مبينا في الكتاب المبين أصل الفنون وسجد دعوتي وبنت فصولي فوق ما رمت بسكا وأميني وتسوم منك رب خير صلاة بسلام إلى السميع الأمين وتربي سعادة وتواسع واكتبني